aouzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki talibe yi di leen waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci internet bi yéen ñi nga xam ne yéenay sunu ay téléspectateurs ñoo ngi leen di jaare waat bu baax seen équipe bi nga xam ne mooy Kourel Vision ñëw fii ci Touba Mbacké boobu ba léegi ci reportage yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Mouhamadoul Fadal tey nag dëppook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar di guddeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñett tey nag ñu ñëwoon ci kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gi muy soxna Ma Awa Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ñu koy jaare waat baax Mbacké Balla te di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay dongaam yi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam di waa këram waaye xam ngeen ne bis bi xat na xat lool waaye nag soxna si woye falal ñu waaye it ngir ñaanal ñu ci li nga xam ne mooy télévision bii di Kourel Vision feggoog sëriñ Mouhamadou Lamine Bara nga xam ne di loxob ndeyjooram saa su ne kenn ku ko xam ku nekk xam koog moom waaye feggoog soxna su baax si nga xam ne mi ngi ci wetam ak mbooleem soxna yi nga xam ne daanaka ñu ngi ci liggéey bi dañoo jàpp kon di leen wax ne rek kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gi moom lañ toogal nii muy soxna Ma Awa Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal di ko ñaanal baax Mbacké Balla mu yàgg fi ndax sax néewaane lu ngeen koy gis ci yu demee nii waaye nag ak woye falam ak itam dund gi nga xam ne moom lay dund Serigne Touba te boolewu koog lenn di dund xasida yi rek kon ku ko xam ci nga ko xam ku ko xam ci këram gii nga ko xam kon nag Mbacké Balla ñoo ngi lay jaare waat bu baax di bëgg donga yépp nag am pas-pasu mboolem tawféex gi nga xam ne am nañ ko ci jaxasoo gi ñu jaxasoo ak yow tawféex joojowee ñu bëgg mbooleem donga yépp dugg ci rawatina mbooleem koo xam ne yaa ngi bëggee Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké te xam ngeen ne Serigne Fallou moom mënu woon kanamam rek daa man ginnaawam ndax kenn ku nekk xam nga ko ci bisam bii ak mbooleem koo xam ne ab taalibeb Serigne Touba rek loolu moom yëg nga ko te xam nga ko bu baax te kenn ku ne am na Serigne waaye nag Cheikh Mouhamadoul Fadal kenn ku nekk xam na ne moom daa fees xol yi kon nag dañuy wàcce foofu kàddu yi di jox Serigne Bara mi nga xam ne mooy kenn ci soxna si mu nuyoog mbooloo mi bu ko defee ñu dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy yi lay ñëw ci barab bi ak li nga xam ne it mooy yi lay màggal gi dëgg pas-pas bi ñu amoon ngir maanaam teew fi kon dañuy jox Cheikh Mouhamadoul sëñ Mouhamadoul Lamine Bara. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa Kourel Vision di site internet bi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ci turu soxna Maam Awa Mbacké Falilou te feggoo ko jëwinam bii nga xamante ni da ko ànd ak moom ci biir liggéey bi muy Cheikh Abou Moubarak ak sangam bii nga xamante ni mooy Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoulaye Lahat di jottali ay kàddug nuyoo ak kàddug ziar ci site bii nga xamante ni moom mooy Kourel Vision di sànni ay kàddu yoo xamante ni kàddug ngërëm la ak kàddu cant yoo xamante ni daa jógee ci soxna si jëm ci mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni dañoo ñëwoon ànd ak moom ci bisu mbégte mi muy bisu waajuram bu góor wi nga xamante ni amul lu dul moom di Cheikh Mouhamadoul Fadal di gën a ñaanalaat bu baax a baax soxna si sama borom gën ko fee bàyyi mu yàgg fi lool te ànd ko wér ànd kook njabootam gi yëpp te at mu jot ñu koy teewee te ànd kook moom te kenn bañ a manqué bu ko defee ñu dëgtal leen tuuti rek li nga xamante ni daanaka jot nañ ko dund ci bis bi nga xamante ni ci lañ nekk ba léegi muy bisub Cheikh Mouhamadoul Fadal ndax ku ne baaxoo xam na ni bis bi saa su ne heure bu ñëwee ba boog heure bu yegsee mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni dañoo jokk ci moom ñii ay taalibeem lañ ñii
ay wóllëreem lañ ñii dañoo sopp baayam bi nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadal kenn ku nekk da nga bàyyi ko ci barab yoo xamante ni barab yu fasantikoo la ngir ñëw ànd ak moom ci bisu mbégte mi muy waa bitim réew di waa Ndakaaru yi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo yor liggéey soxna si ci biir kër gi ak daayira yi nga xamante ni ñoo ko wër moo xam Touba Pekes wala moom moo xam waa Thiès ak yeneen gox yi nga xamante ni kenn ku nekk bàyyi nga ko fa ngir ñëw màggal ak moom bis bi nga xamante ni amul lu dul moom di gën a santaat nag bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xamante ni moom moo ñu may ren ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam te defa ko nii nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee muy maanaam mesure barrière yi nga xamante ni jotoon nañ koo teg soxna si sàmmante na ak loolee ci biir kër gi ak mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon mu doonoon nag bis boo xamante ni bis bu taw féexe la ndax bañ xëyee suba jàng nañu alxuraanul karim gi nga xamante ni mooy waxub sunu borom bi teg ci xasida maamam yi di Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak mbokki taalibe yi nga xamante ni dañ doon kuréel ñii doon yëkkati benn ku ci demee ni Serigne Chouaïbou Mbaye jot naa barkeelu ku ci demeeti tamit Serigne Gora Seyit ak ñeneen ñi nga xamante ni kenn ku nekk bis bi daanaka feeñal nga sa yéene kon nag soxna si mi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp mboolem koo xamante ni naroon ngaa ñëw ba bëggoon ngaa ñëw te it ñëwoon nga it fekkee bis bii nga xamante ni amul lu dul moom mi ngi lay ñaanal sama borom gën ñoo bàyyi fi ñu ànd ak moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér sama borom gën koo dëbb kàttan gën koo doolee dëgëral gën koo doolee taxaw ci saayir ak ci baatin ànd ak njabootam gi yëpp kon nag ñu ngi leen di santaat bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëwoon ci pàkkam bi nga xamante ni mooy këram gu sell gi ak këram gu mag gi ngir def reportage bu mel nii mi ngi ñaan nag sama borom seen site bi mu dem ba ngeen am télévision ak ni nga xamante ni noonu ngeen ko waxee saa su ne ba bépp événement boo xamante ni ñëwati na rek te mu doon loo xamante ni lu soxal kër gi ba lu ñor kër gi rek incha allahu rabbi des na leen ko yëgal. waaye it ñuy ñëwaat ci yéen yi nga xam ne yéenay téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan gën a bàyyi xel soxna si waaye it maanaam kan mooy waajuróom wu jigéen ndax Cheikh Mouhamadoul Fadal sëñ Baara dafa mel ne bari nay soxna Maawa moo taxit ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel te xamuñu ban soxna Maawa la ci moom itam ak it barab bi nga xam ne fi la nekkee mbokki taalibe yi dégg ko daf ciy baax lool ñoo ngi lay ziar waat. baax na jërëjëf yaakaar naa bu ñu bëggee wax ci moom dana xaw a metti ci ñun lool ndax soxna si yaakaar naa xam ko daa yombul ndax saayiram daanaka daa nëbb baatinam comme ni nga xamante ni nag noonu nga ko waxee présentation bi weesu lu dul moom la ñuy wax soxna maam Awa Mbacke Falilou soxna maam Awa Cooga waajuram bu jigéen soxna Cooga Ñas lañ koy wax waajuram bu góor ku ne xam na ko mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke mu Cheikhul Khadim moom mii nag moom moo mujj ci njabootu Serigne Fallou gi te yaakaar naa dañuy faral di wax naan ku mujj ci néeg yaakaar naa moo lay xam la ne ci biir néeg ba xam naa ne yaakaar naa kàddu yi foofu lañ koy wàcce rek incha allahu rabbi bu ko defee après soxna si def ñaan gi rek ñu mën a yeewee ko jërëjëf sëñ Mbaye jërëjëf sëriñ Mouhamadou Lamine wax ji gën naa feddaliku bu baax a baax gën naa am fas-fas waaye wax ji mbokki taalibe yi lay bàyyi xel yaakaar naa gën naa leer ci ñoom bu baax a baax di wax ne mooy soxna si nga xam ne mooy soxna Maawa Mbacke moom sëñ Fallou waaye ñu gën koo xam ci soxna Maawa Cooga soxna Cooga Ñas mooy waajuram kon mbokk yi loolu leer na nañ waaye it mujj ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal ñu gën koo xam ci caatu Cheikh Mouhamadoul Fadal kon di ko ñaanal rek mu yàgg fi lool Mbacke balla te wér kon nag bu ko defee dañuy ziare waat mbokki taalibe yi rek sëñ Mon Ndiaye suñu wóllëre nekk ci kër gi doon jàmbaar doon kenn ci soxna si waaye sëñ Yuusu moom itam doon sama wóllëre moom it nekk ci kër gi kon soxna wa bismillah. sant yàlla bu wér di julli ci Yonent bi di sant Cheikh Ahmadou Bamba di sant Serigne Fall nga xam ne mooy suñu buntu gi Serigne Touba suñu buntu gi Serigne Fall nag soxna Maawa Mbacke mii la ñun nag ñu ngi waa daayira port autonome de Dakar boo xam ne daayira bi ñu ngi ko sos ay 94 ñëw fii ma ñëw ci sama sëriñ tedd bi laaj ko ci ndigal
mu jox ma ko ma ànd ko ak samay waa daayira ca port ba 98 may dem Italie di fekk sama borom kër bàyyi ko ak samay mag ñuy togg ndugg di indi di def lépp ba keroog bi mu nee leen léegi de dama leen a wàcce waaw ndax ba ngeen ma toggal ngeen ma lu mat 2 fukki at te comme gone itam dañoo bëgg a barkeelu dama leen di wàcc waaw ñoom tam ba mu defee loolu ñun tam ñu koy dajale di ko def ki di ñëwee bu ñu ñëwee jox lii ñi nga xam ne ñoom ñoo yoree ca waañ wa léegi des moom la ñuy siyaaree waaye ñun de daayiram 2 fukki at ak nangam yor nañ ko te ca port la tàmbalee di ko def ba ma demee it bàyyi ko fi daayira bi kon te waaye ñu ngi ànd ak koo xam ne ko jara àndal ndax man day ba may ànd ak moom boobu maa ngi jàll gi sama ginnaaw yaay te ni ñu ko mën a waxee ñun ñëpp di ay gone mooy ñëw di Kazu Rajab si année bi ma njëkk a ñëwee fii nag damaa ñëwoon pour nuyu si ko rek jàll sama benn mag day moom ma ko présenté ma gis photoom rek bëgg ko ndaxte boobu Sëñ Fall dogal na ne maag moom war na noo mën a jaxasoo waaw ca la ma téye naa man day dama laa bëgg damaa bëgg bu déwénee nag ma fekk si boo ñëwee nga màggal si déwén joojee ma ñëw fekk nu jox ko Sëñ am sa mu ne ma toggal may añ yóbbul ma ko asalem ya ma togg añ ya nañ ko doon togg ca ndox yu ñàkk yaak xat-xat ya waaye teewut booy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci noonu ngay ciy téqatal ak ci xat-xat rek ngay waaye soo paree di nga xam ne la nga doon def dëgg la ñu ànd ko def ko na mu ko bëggee ba ma paree ca ngoon ko jot mën na ko mën de damaa bëgg a dem siyaare ji jumaa ji mu la ànd ak man ba ci waañ wi ne ma looy wuti ci jumaa ji mën na ko jàmm xéewal mu ne ma defal naa la ko ci waañ wi loolu tàmbalee dina sotti waaw boobu ba tey day maa ngi sant yàlla barke Sëñ Fallu Mbàkke waaw te sant yàlla nag weesuwul ko la gis xam ne ko sant nga waaw ma koy ànd ak moom nag di ñaan mu yàgg fi lool te wér ak njabootam gépp man day damaa jébbalu ba ku ma jur rek jébbalu na ci moom waaw ñun ñëpp damaa bëgg Sëñ Fall moom mii turam bi fu na yóbbu naa ko fi ci monde bi barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke ku ma wax man la mooy sama yaakaar tey ak ëllëg ñu nekk topp nañ ma ci nag ñu nekk indi naa leen fi tey ñaan nag mu yàgg te sax waaw yàlla na sax képp ku ma fi indi it sant nga yàlla ba xam ne sant nga waaw ndax sant yàlla muy si wut loo fekk mën koo nettali waaw xat-xat yi bañ ci nekkee tamit muy Covid bi daaw dama ne bu dee kenn dong la fa nar a jël man mii lay doon waaye man gisuma lu may tee ñi mu Tuubaa def naa fi 1 mois waaw te saa yi ma départ Italie ñëw Kazu Rajab a tax a ñëw barke Sëñ Fallu kon nag ñu dëgg ñu sant yàlla bu baax tey ñaan mu yàgg fi loolu te wér ak njabootam gépp ci barke Mouhamadou Fadal jërëjëf soxna Awa jërëjëf sant nañ baax a baax yow mënoo woon a ñàkk jël kàddu ndax yow fa nga ànd ak soxna si dafa yàgg te it maanaam pas-pas bi nga xam ne moo nekk ci yow ak ni nga xam ne noonu nga toppee soxna si maanaam loolu ak pas-pas rek akuk dëggal rek moo ko waral kon nag Mbàkke Balla ñoo ngi tàllal loxo yi tey ñaan Sëriñ Fallu wàcc xéewal yépp jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi mi ngi noonu yéen a ngi ànd ak nag waa Kourel Vision ci seen page YouTube di leen wax ne ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi bul fàtte nag abonné ci page YouTube bi ginnaaw loolu nag bul fàtte di bës tem cloche bi bu ko fàtte ngir lépp loo xam ne rek tàbbal nañ ko ci kër gi nga mën koo gis di leen wax nag ne bu leen fàtte ci commentaire yi incha allah bu ngeen bëggee gis jàngkat yi rajaskat yi kuréelkat yi macha allah waxtaankat yi